ñu ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen bal ak di leen balu ak ñaan yàlla boole ñu jéggal ñaan yàlla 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 nangoo nu suñu jaamu yàlla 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 nangoo nu suñu jaamu yàlla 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 nangoo nu suñu jaamu yàlla bi xurmati sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa ñu desi waat ci sunu waxtaanu fajar wi ci sunu waxtaan wi nga xam ni moom lan tudde Mouhamadou Rasulullah. Ñu di ci waxtaanee makaarimul akhlaaq jikko yu rafet, wante it di ci waxtaanee ak sellal ci wàllu jaamu yàlla. Xam nga boo seetloo jamono yi ñi ngi toll ci chahru ramadanul mubarak, muy weeru koor wi nga xam ni yàlla daf koo barkeel, muy weeru nangu ñaan waaye weeru nangu jëf. Ñuy ñaan yàlla rek adduna bi yàlla fi yàlla gën a dolli jàmm, adduna bi yàlla fi yàlla gën a dolli jàmm, adduna bi yàlla fi yàlla gën a dolli jàmm. Bi xurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julit ñi fépp ab julit nekk yàlla yàlla dolli ko sutura, wërsëgal leen lu nu goor ba mën a kore. Loolu yomb na yàlla yàlla ko yàlla def ci barke weeru koor wi. Xam nga weeru koor ay njëriñam dafa bari, moo tax boo demee ci alquran da ngay gis sun borom tabaraka wa taala di wax naan fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, nee na képp ku yàlla dafa ndimbal ak wér ak fekke nga fekke weeru koor te nga mën ko woor, yàlla nee na na nga ko woor de. Waaye nag fa man kaane minkum maridan, képp koo xamee dafa feebar ba mënuloo woor ak dogal dogal rek, bu koor gi jeexee boo demee bu wér man koo fay nga daal di koy fay ci sa teewit bakkan. Aw ala safarin, wala nga ne cib tukki te tukki bi mënuloo koo boole ak koor ak dogal, boo dogee bu koor gi jeexee nga dem ba nga xam ne man nga koo fay nga daal di koy fay. Waaye nag bi mu egsi ci tukki dafa wax ni ah wa antasumu xayrun lakum, su ngeen doon tukki te tukki bi ngeen man koo boole ko wor di wor de moo gën ci yéen. Waaw léegi nag ñu lay laaj nag bi maanaam tukki bi nga xamee ni moom ngay tukki di dog koor boobu ban tukki la ak ban distance nga war a tukki di dog koor. Xam nga tukki bi ngay tukki di dog koor mooy tukki bi nga xamee ni boo koy tukki da ngaa war a wàññi julli, ndax xam nga julli am na tukki yoo xam ne boo koy def ah am na cadeau bu rëy bu la yàlla may. Nee na la am na tukki yoo xam ne boo koy def yenn distance yi bépp julli koo xamee ni ñeent rakka la woon may na la nga def ko ñaar, ngir lan? Ngir yërmaane rek. Léegi nag tukki boobu nga xam ne ci ngay wàññi julli mooy ban ban distance la? Mooy bépp tukki boo xamee ni yaa ngi koy def te distance bi mat 72 kilomètres. 72 kilomètres saa boo dee tukkee ci tukki bi mat distance boobu kooku da ngaa war a wàññi julli. Te gis nga wàññi ko ngi wàññi julli kooku moom cadeau la bu la yàlla jox jëlal, ndax sunna tur mu ak cadeau la, sunna bu dëgër kooku moom ah kilifa gu toll ni yàlla jox la ab cadeau nag nga baax na waay déedéet jëlal, ndax cadeau la boo xam ne yàlla jox na la ko tey sunna bu dëgër kon mi ngi noonu. Yaa ngi dégg de muy kon distance boobu saa boo ko di tukkee ti mu mat 72 kilomètres wàññil julli. Am na sax ñoo xamee ni neenoon 48 kilomètres 48 boo gisee sax juuyoo boobu bi maanaa wuute boobu li ko andi rek mooy gis nga boo demee ci téere yi nga xam ne dañuy jàng la droit islamique da lay wax ni 48000 48000 xam nga 1000 mètres égal 1 kilomètre mi ngo ko comme que 1000 mètres mooy benn kilomètre ñu ni 48000 ñu ni kon 48000 48 kilomètres. Waaye nag da ci am ñoo xam ne nga wax ni déedéet 1000 boobu kat du 1000 mile la, mile en anglais mile, te mile mi ngi nekk 1500 mètres, dem na ci 1500 mètres. Kon nag
ñu ni comme comme may dem na ci 1500 mètres kon upp na 1000 bobu ñi wax 1000 mètres motax ñu ni kon def ko 72 au lieu que 48 nga def ko 72 km kon dal jappal ci gëna mandu dal sa bo di tukéti tukki bo xamné mat na 72 km wañil sa julli gep julli go waron def ñent def ko ñaar wa kay tukki bobu ngay wañi julli nak bobu tukki nak ci nga wara dokor kon sa bo di tukki tukki bu toll non te koor ga mënu loko bolé tukki ba dogal waye na fofu yalla da fay le ben exception muni ah koor nak mom bu fekke ni koor la nak mom soko mané bolé ak tukki bi yalla ni wa antasumu khayrun lakum bu fekke ni koor gi man bako bolé tukki bi day wor ko mo gën ci yow te yalla nak lom la ni mo gën ci yow deug lol mo gën ci yow assalamu alaykum.